tànneefu jub jubal ak jubanti ci yorinu réew mi loolu waral ñu fal ma président de la république ci premier tour élection bi ñu amaloon boobu élection am ci jamono joo xam ne ak yelleefu doomu aadama ci Sénégal tumurankoon na lool waaye askan wi am taxawaay goo xam ne daanaka dafa foqalti élection boobu ñu organisé ba wax loo xamante ne mooy sañ-sañam ak bëgg-bëggam ci niñ koy jiite kóolute googu ba tey moo waral lépp lu may def di ko jël ci ay décision de gouvernance damay fàttaliku jaar-jaar gu métti googu askan gi jaar bu ñu am alternance boo xam ne ñëpp ñooñu ci naw mu tax nag bi ma toogee li ma njëkk a def mooy saytu ba xam liñ ma dénk ci fan laa ko jële te loolu la ma yoon sant muy li ñuy wax code de transparence dans la gestion des finances publiques maanaam sart guy may wax di ñu wax ñun ñëpp naka la ñuy saytoo ci yorin gu rafet ci alalu mbooro saytu googu li ci tukkee jébal nañ ko Cour des comptes mu war ko saytuwaat ba dëggal ko bu ko defee dinañ ko jébal askan wi wax leen na tamit fii lañ jëlee réew mi waaye saytu googu wane na ko yorin gi ñaaw na lool te am na loo xamante ne nëbb nañ ko askan wi ci yorin wi luy wane ay dérapage maanaam doxalin goo xam ne dafa mel ne lu rëccal masse salariale rëccal bor yi rëccal lépp lu ñuy fay lu laale ci bor yi ak ni nga xamante ne noonu la ñuy jëlee alal ci bitim réew lii nga xamante ne nag gis nañ ko ci ñaawteef ci doxalin wi mu waral ba suñu koom-koomu réew lompoñ gouvernement bi bu waxtaanee ñi nga xamante ne ñoom la seqal mbir mi dina ñëw waxtaan ak sénégalais yi jébal leen lépp loo xamante ne Cour des comptes joxe na ko waaye nag may biral ne ñëpp ñi nga xamante ne ci li ñu fekk nii ci ñaawteef ak ci guute gu mu gël Sénégal laale nañu ci yoon dina def liggéeyam ci ñëpp ñoo xamante ne seen loxo laale na ci mbokki Sénégal fi ñu jaar yàggul dara ñun ñëpp xam nañu ko mu nekkoon lu metti deret tuuru ci ay bakkan rot ci waaye askan gi am ndëgër laay pour défendre li ñuy woowee suñu démocratie loolu nag dafa mel ne ñi nga xamante ne ñoo ëpp doole ci assemblée nationale dañu ko fas yéene gàntal ba di dem ci li nga xamante ne du ci li Sénégalais yi bëgg ba li taxoon ñu xeex ba am élection bu ñu am ak résultat bu ñu am njëkkee nañu ko ci weeru juin 2024 ñu am wareefu def li ñuy woowee débat d'orientation budgétaire ñu bañ ne duñ ko def tax dañu leen a wax lu leen neexul ci langue politique loolu nag di jalgati ci charte bi nga xamante ne moo yoonal lépp lu laale ci loi de finance fii ci Sénégal moo yàq deru Sénégal ci biir réew mi ak ci bitim réew loolu doyul ñu toftal ci weeru août 2024 ba tey ma jébal leen projet de loi pour ñu réviser constitution bi ndax ñu mën a dindi au conseil des collectivités territoriales ak conseil économique social ak environnemental yoo xam ne alal gi cay dem amuñu ci beneen yéene lu dul defaat ko ci réew mi def ko ci ndaw ñi def ko ci mbéy mi ñu bañ ne duñ ko dindi donte loolu laa diggalanteeg askan bi ba tey dem nañu sax ba foqar ci sañ-sañu président de la république bi ma doon di fixer datu déclaration de politique générale salfaañe article 84 suñu constitution ak article 97 loi buy porter règlement intérieur assemblée nationale waxatuma sax ne ñu naan dañuy daanal gouvernement bi nga xamante ne moom lañ fi teg mbokki Sénégal gannaaw bi ma gisee ne ñëpp ñu taxaw nekkatul ci yoon ak ci yoonal ci laa leen delloowaat ci yoon dal di wax ni kon bu déclaration de politique générale naree am ci bés bii lay doon
mësul doon nag naxante sama diggante ak askanu Sénégal waaye doon fàttali ñi nga xamante ne seen taxawaay day salfaañi yoon ne tant que maa ngi ci bopp réew mi doxalinu politique du tegu mukk ci kaw doxalinu yoon. kon wareef la woon ci man ci li ma déglanteeg yéen ma bañ a bàyyi ñi nga xamante ne salfaañi yoon rek moo leen tax a jóg ñu mel ni ñu am dégg ci biir réew mi. ma gisee na nag que ñii li ma ci namoon mooy bokk ak ñoom ci waxtaan ñu mën a avancer mënuma am benn yaakaar ak ñoom ndax lii intérêt Sénégal soxalu leen. majorité parlementaire bii fi nekk dara taxatu ko jóg fu mu nekk nii lu dul xaxarante ak gantal lépp loo xamante ne bëgg nañ ko doxal ci li ñu diglante suñu digganteeg Sénégal. loolu moo tax ma delloowaat ci li ma constitution may muy article 87 constitution boobu ñu bokk. gannaaw bi ma ci waxtaanee conseil constitutionnel laaj ko ban mooy date bi nga xamante ne su ma ci dissoudre assemblée nationale dinaa tegu ci yoon. waxtaan ci premier ministre waxtaan ci président assemblée nationale ci ndax loolu lu ñu rafetlu la am déet ci jamono bu ñu toll. ci laa jël décision ne assemblée nationale bi tas naa ko bés ni ki tey. dinañ dem nag bu soobee yàlla ci élection yu bees yoo xam ne mu ngi nar a amee ci dimanche fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre ci at bii ñu nekk. li waral ma tas assemblée nationale du lenn lu dul bëgg ñu delloowaat ci askan wi pour man mii ci sama bopp ma laaj leen ñu jox ma jumtuwaay yu tax ma mën a doxal li nga xamante ne loolu lañ ma wóolu. kon tey jii askan wi moo moomaat boppam moomaat baatam te am sañ-sañu xam na kan lay jox majorité assemblée nationale pour mu doxal. article 3 bu constitution bi dafa wax ne sañ-sañ bi askan wi ko moom kon sañ-sañ googu delloowaat nañ ko ci askan wi ku ci ne nag am sañ-sañ tamit dem ci askan wi laaj leen taataan seen baat ku mu ci wóolu jox la di nga ko teewal assemblée nationale ku mu ci wóoluwul jox la doo ko teewal assemblée nationale. waaye buñ ñu joxee ci gannaaw buñ ñu wóoloo ci 24 mars 2024 dinañ ñu jox sañ-sañ ñu doxal ba bu ñu toogee buñ ñu laajee bilan dañu leen mën a wax ne lii lañ diglante woon ak yéen doxal nañ ko ba fii lañ ci toll. ak nu mu mënti demee nguuru Sénégal doggu nañ wote yi ñu dem dinañ ko organiser gu mucc ayib ba li nga xamante ne moom la sénégalais yi tànn doon lu génne ci mbañ gàcc yi. yal na yàlla sàmm Sénégal sàmm sénégalais yi jërë ngeen jëf. mu nekkoon président CDN info groupe WhatsApp la 76 693 89 04 abonnement 16 ans chaque fin du mois 16 ans foofu la mbokk yi